أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi bàyyi xel seen jataay Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boole jàmm te su nañu beneen yoon seen jataay Al Bidaaya di leen ko amal seen mbokkum taalibe seenum donga Daawda Jaañ ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames ñu nekk ak àjjuma ñu nekk tey jii daal jëma tombé suñu jataayu juróom-benn fukk ak juróom-ñeent numéro 109 tey ñu fàttali mbokk ñu ngi ci baabul asri wal jamoo tey dañoo bëgg a jàng boole julli moo xam takkusaan la tisbaar ba timis ak gee kon mooy ko xam dangaa nekk ci tukki nga bëgg a boole ñaari julli moom lañ jàng tey borom téere bi teg ci ni mu tàmbalee ko fii ni waar xaso bil barri ittazula bi manharin wa qatna wan nuzula inda ghurubi samsi wa min baadi taqdim zuhurayni inda jiddi waaw lii dañ la koy tënkal lay jox benn tamhid maanaam jox benn laytaay maanaam tënkal la ko doog a ñëw ci béet yi borom téere bi dafa bëgg a wax ne képp koo xam ni danga nekk di waaj ak tukki oto baa ngi taxaw di la xaar nga bëgg a tukki te tisbaar jot na bi maanaam jant bi jàngar beku na ba uti maanaam ba ne ci digg asamaan ni kon léegi tisbaar jot na rek mooy tisbaar jot na rek oto bi taxaw na nga bëgg a tukki te fa nga jëm soo xësee war oto bi bala ngaa àgg yàlla xam kañ lay doon su fekkente ni wóor na la ni bala ngaa àgg ñu nodd timis wala bi nga naan cëpp la ñuy nodd timis jant bi de soog a saw kon su boobaa may nan la soo jullee tisbaar nga teg ca tàkkusaan loolu mooy su la wóoree ni oto bi taxaw na mi ngi nii di bëgg a dem nga xam ne place yi ñu doon jàpp nañ ko fees na borom jox ko mu tàkk rek a ci des nga xam ne doon lees naa julli rek door a dem nga xam ne jóge nañu barab sàngam jëm ci barab bu sori suñu wóoree ni su naan cëpp ca barab boobee ñuy nodd timis kon nañ julli tisbaar daal di julli tàkkusaan directement loolu mooy su fekkante dañuy tukkib jéeri maanaam du tukkib géej waaye bu jéeri la loolu laay wax mu naa la waa xasoo yoo la mal nanu maye nañu ñoom borom xam-xam yi sariya maye ñoom dañoo nettali lan maye taqdimoo ak jiite la moom tukkat as-suhrayni tisbaar ak tàkkusaan indal jiddi fa waxtu farlu ga mooy su oto bi taxawee di war a dem nga xam ni oto bi yow rek lay xaar maye nañu bil barri su fekkente ni dangaa nekk ci jéeri mooy suuf di waaj a tukki te fekk ittazula maanaam fekk jant bi deñ na mooy jongar ba ko na jëm tisbaar bi mën xelin yaa nga ca place rootukaay ñoom loolu lañ xamoon mooy place tukkaay ba ndax seen jamono dañ ko daan misaal ci foo xam ne ndox dana fa nekk kon bu dee sa jamono neel garage rek te fekk na nag waxat na waa te fekk yéene na moom mi tukk am nuzula wàcc ga ci ni yow buy wàcc indal ghurubi samsi la bu jant bi soo aw min baadi wala sax ca ginnaaw bu jant bi soowee ca lay wàcc kon may na la lan woo julli tisbaar direct nga julli tàkkusaan loolu mooy ñaari bayit yi moo tax bàyyi xel nga moom laa la tënkaloon léegi na may na la leneen tamit mooy bëgg a ñëw mooy nga def jamu tàqiir mooy su fekkante ni wóor na la ni su tàkkusaan di jot da nga wàcc waaye soo yéegaatee timisay jot nga door a wàccaat kon sañ ngaa bañ a julli tàkkusaan tisbaar bàyyi ba julli tàkkusaan nga julli tàkkusaan tisbaar ca waxtu tàkkusaan wa waaw kay loolu mooy jamu tàqiir mooy ñaari bayit yooyu kon la nga ciy dégg mooy su fekkente ni tukkib géej la de kon loola sañoo ko ci ngir imam Malik nag bii moom tukkib jéeri rek lay doon kon yaakaar naa jàpp nga ko mooy loolu ma la tënkal léegi borom téere ba teg ci ni qabla firaari aqir al asra faqat wa ba'dahu zajjir fi ala saqat
mu ne xatla firaari lu jiitu jant bi di gel mooy zone ci wolof mooy mboq kon jëkk jant bi di waaja soo xonq yi mboq yuy nekk ci jant bi nga xam ni di tàkk suuf noonu su fekkente ni bi ngay départ ci waxtu tisbaar yaa nga yaakaar am nga yaqiin am nga yaakaar ni xabla firaar da nga yegg jëkk jant bi di gel da nga yegg nga xam ni jant bi mi ngi mel ni luy bëgg a soo yaakaaree ni yow da nga fa yegg kon nee na àqir yi asra tàkkusaan faqat kese kon lan mooy àtteem kon julli tisbaar bàyyi tàkkusaan ga daal di war sa oto bu dee oto ngay war nga war bàyyil nag ba àgg comme que yow boo yeggee waxtu tàkkusaan wi daru réem du jeexagul ndax dina des tuuti ndax jant ba duggagul wax dëgg nag kon bàyyil ba yegg door a julli tàkkusaan loolu dong la bëgg a wax de waaye tisbaar kay nag ginnaaw yaa ngi bëgg a départ julli ko ca waxtu ba loolu mooy xamal firaar julli ke dina njëkk jant bi di gel axir kon yéexeel al asr tàkkusaan faqat donc su fekkente ni njëkk jant bi di gel nga yaakaar a yegg maanaam bi nga yaakaar ni yaa ngi yegg foofu kon yéexal tàkkusaan te julli tisbaar wa baado ginnaaw nag su fekkente ni yaa ngi tukki te yow li nga xam mooy booy egg rek jant bi dana gel ba noppi ma xam ni maanaam mboq waaye nag soo gut duggagut kon xayyiruhu tànn lool tukki kat bi fiihaa ci julli su ko neexee mu jamono boole tisbaar ak tàkkusaan su ko neexee itam mu julli tisbaar bàyyi ba yegg door a julli tàkkusaan laa sa tat benn sikk nekku ci li ma la wax ëppal nekku ci bàyyi la xel kon liñ doon wax lépp nag te baa ma koy yoon mooy tisbaar daa jot ma tënkalaat la ko ngay waaj a tukki wëragoo nag oto bi de waaye jàpp nañ place yow yaa des léegi nag day tuxu nag ci beneen atte nag bu dul booba léegi jamono bi tisbaar da jot léegi yow war nga léegi yow yéeg nga xam nga bëlee dama la waxoon yéegagoo yaa ngi taxaw waxuma la woon julli léegi nag tey yi ñu bëgg a jàng mooy léegi war nga kon nañ ko firi door a dugg ci bay di maanaam dafa bëgg a xamle ni moom mi nga xam ne day tukki su fekkente ni daa bëgg a tukki déedéet bii dugg na maanaam war na ci oto bi bay dem départ na far tisbaar fekk ko ci yoon yi te moom mi ngi ci biir oto bi waaye tisbaar ci yoon wi la ko fekk kon lan mooy ab atteem waaw su boobaa su fekkente ni tisbaar daf ko fekk ci yoon wi nga xam ñi ngi dawal léegi tisbaar nga ko fekk ci yoon wi léegi dañuy xool kon léegi kañ la nam ma wàcc wala déet boobu la ñuy xool léegi waaw léegi su fekkente ni li mu dogu su jant bi di gel nga xam ne suy mboq ci lay wàcc njëkk jant bi di so xam nga jant bu mboq bokkut ak jant bu so su fekkente ni yaakaar na ni balaa jant bi so moom dana wàcc kon ni mu war a def mooy ndax kon day julli tisbaar daal cay teg tàkkusaan wala déet borom xam-xam yi ni kooku na continuer na bàyyi tisbaar joojee yéexe ko ba wàcc ca daruuri tàkkusaan ga akay nga xam ni kon xam nga ñoom seen ñaari waxtu jàngalu naa ca ginnaaw na ñoo bokk kon su boobaa day def jam u tàqiir day def ba wàcc fekk jant bi soo gut mu jàpp julli tisbaar daal koy booleeg tàkkusaan julli tisbaar sëlmal teg ca tàkkusaan loolu kan moom lay bëgg a wax fii su fekkente ni moom mi nekk ci tukki bi di tisbaar di jot ci yoon wi la ko fekk waaye nag mi ngi yaakaar ni kañ lay yegg ci dëkkam ba mu jëm mooy su jant bi soowee mooy bu jant bi soowee wala sax bu jant bi di soow kon nan lay def kon day continuer di daw ba waxtu tàkkusaan cosaanam jot su fekkente ni mën naa wàcc mu daal di wàcc ndànk day daal di julli tisbaar nga xam ne bu sëlmalee rek waxtu tàkkusaan dugg mu daal cay tësale tàkkusaan loolu ni tudde jam o suur yi mooy jam o melax maa ngi dem Fuuta te mat na dox wàññi tisbaar ci yoon wi la ma fekk ma ne cooto bi di dawal yaakaar naa ni balaa jant bee soo danaa yegg kon na continuer ba tàkkusaan jot ma wàcc daal di julli tisbaar rek
nga xam ne su ma sëlmalee rek tàkkusaan day daal di jot ma teg ci tàkkusaan loolu de la bëgg a wax loolu mooy àtte boobu day daal di def lu ñuy tuddee al jamu shuri ok jamu shuri mooy ku xool dana xam ni ci dëgg-dëgg maanaam boole woo ñaari julli ndax julli wu nekk julli moo ci waxtoon da ngaa bàyyi ba tisbaar des tuuti maa ngi jégalu ba tàkkusaan des tuuti nga door a julli nga xam da ngay sëlmal rek tàkkusaan du nga julli tàkkusaan loolu kat mooy jamu shuri waaye nag ku xool dëgg-dëgg ci melo ci li feeñ da yaakaar ni yii moom jamu la waaye nag jam melo la rek loolu ñu doon wax na moom la borom téere bi di wax ci bayit yi di ñëw moo tax ma la yin takkun su nekkee moom jant bi zalat alayhi di deñ ci kaw aji tukki ji te mooy bi muy jenqat ji ko tisbaar jot na raakiban te fekk yow tukkikat bi yaa ngi war yaa ngi sa daamaar di dem wa taaliban te boobu mi ngi sàkk moom tukkikat bi li nuzuli ci ni moom dana wàcc wa bi bis waaw wa taaliban bi isfiraar yi ok maa ngi jéggul bi isfiraar yi ci gelug jant bi lay wàcc bu jant bi di mokk te soogut ca lay wàcc su boobaa yu aqiruuna yéexe azurayni tisbaar ak tàkkusaan yépp na ko yaani daruuri yóbbu ko ba ca daruuri tàkkusaan ja mooy waxtu daruuri ja ndax ñoom seen ñaar daruur la sax nag mooy na bàyyi ba wàcc te fekk jant bi soogut mu julli tisbaar julli tàkkusaan aw baadoo fajma'u ma bi suuri aw baadoo wala sax nag daa bëgg a wàcc gannaaw bu jant bi gelee ba noppi moom laa la tënk loon de dafa la jàngal baytee rek mi ngi tukki tisbaar jot na yaakaar na ni buy wàcc jant bi day so ba noppi nga xam jant bi day gel jëm ci so wala jant baa ngay so kon ni muy def mooy ni wuy ba takkusaan jege def na 5 minutes mu wàcc julli tisbaar nga xam bu sëlmalee rek tàkkusaan day daal jot mu daal cee teg tàkkusaan loolu kat mooy faj moxuma boole leen ñëw tisbaar ak tàkkusaan bi suur yi ci li ñu tudde jamoo suur yi te mooy nii ma ko waxee léegi na dem ba tisbaar di bëgg a jeex mu julli bu sëlmalee julli tàkkusaan waa ko sale des na tuuti de xamul ba xam damaa xamul dañoo war a continuer wala dañoo war a taxaw bu ñëwee yeggale ko waaw tenteet ak bayit bi waaw la zawadi waaw nañ ci teg bayit bi kon voilà waaye du gudd nañ ci teg bayit bi borom téere bi teg ci ni wa yurtada mu ni dees na nangu de dees na gërëm de ba tey xeetu jamoo bii te moom mooy yow mi nga xam ni ko woon ci tukki waaye nag wala nañ bàyyi loolu ba desuwaat xam naa suñ ko bëggee firi day gudd ndax teqat lay day taxaw léegi kon nañ taxaw ci fa yuqiu suura la daa waqti intiha muxtaaraha wal asra adna waqtiha ok nañ taxaw foofu incha allah buñ ti ñëwee tàmbalee ci wa min sa'i aw maridin yurtada wa fi isa ay nifaq fa fadlu mamada ok léegi daal li ma a tënkaloon xam naa su ma ko toppee mën naa gudd waaye yaakaar naa leer na ci biir jàngale mi bi maanaam ñetti façon jam moo am jam u taqiir jam u taqdim ak jam u suuri jam u taqdim mooy bi nga nekkee ci garage bi di waaj a yéeg dugg nag oto baa ngi taxaw di la xaar tisbaar jot na ñu koy jamu taqdim mooy da ngay julli tisbaar sësale ca tàkkusaan su fekkente ni yaa ngi yaakaar ni bala ngaa wàcc jant bi so timis ngay wàcc kooku moom ku am ku yaakaar ni timis ngay wàcc defal ñaar yooyu bi tisbaar jotee rek julli tisbaar teg ca tàkkusaan jamu taqir mooy boo yaakaaree ni jamono jamay wàcc jant bi du duggagut mi ci jamonoy zone yi nga xam duggagul kon bàyyi tisbaar nga yeexe ko ba jamono jooja nga julli tisbaar rek te ca tàkkusaan jamu suuri mooy dama ne ci biir oto bi di dem tisbaar daf na ma ci tukki bi léegi naa bàyyi tuuti naa bàyyi ba boori tàkkusaan mu julli tàkkusaan maanaam maa bàyyi ba tàkkusaan de 5 minutes bi maanaam ci masalan ba mu de 5 minutes ma wàcc ndànk
daal di julli tisbaar julli tàkkusaan daal di wëy boobu nag na fekk ni su ma yaakaaree ni jant bi day so waaw kay mi ngi noonu loolu mooy jamu suuri yaakaar naa ñett yooyu leer na kon ñu teg foofu suñu baaraam ba dajawaate fa in uriidu illa al-islaaha mastata'tu ma tawfiiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh